Fatou Poobar tey gis nga ma de dama sañse tey j'ai mis un costume à l'américaine mais da nga soxor dama mës a wax rafet na. Ah bon da nga may ciipatu yow moom xam naa ni concours ciipatu su amoon Sénégal yow la ñuy yóbbu ciipatu moo tax sa gémmiñ gu gudd noonu. mais wuyu ma Fatou Poobar ñaareel lay uddee te xam naa ni yow moom dangaa lamb mësuma gis góor bu fi ñëw seet si la dama sonn ci ndumbe ay grand bubu rek la may mel ni lappa lëpp ñëwal ma takk la ñaareel nga ñëw ci kër gi géré di sol ay jean ak ay body. I love you je t'aime ndumbe I love you je t'aime mais kii ku muy mbéjew. Hey Alaaji Sugulu yow lan moo tax nga ëbbali lan nga daw nga romb ma fii tiitalu nga ma yow lan la. chef de quartier li ma dal ba may daw su la daloon nga naaw. déggali mu wax waxi dof yi du lii laay waxati doo taxaw nga kalamu nga waxu manu loo xew. C'est ma femme chef de quartier elle m'a giflé et chassé de ma maison ma propre maison à moi. Ah bon chef de quartier da ngay ree yow ñu fal la chef de quartier pour ngay lijjanti problème si koñ bi ngay ñaawalaate. Hey noppi li tapeti bi nga doonu yow nga tapeti sa jabar ba pare yabu waa koñ bi yabu muusu koñ bi. chef de quartier tu parles trop sama kër moo ngi tàq kay lijjanti ko. waa léegi waxal yow lan mu jote ak sa jabar ba pare ma waxoo daf ma fekk may wax ak Fatou Poobar mu yaakaar ni dama ko nopp mu dër ma mbéj ba pare génneel ma kuuru roof. koolu ko paa bu tolli ni yow nga dokaani yow bu demee ba dokaani kay nga mën a ñeme sa jabar yi kaaral ma duguma solu daal ñu dem ndumbe yow la yabu waaye yabu ma su waxata man mu bàyyi. chef de quartier elle arrive avec le kuuru roof. Hey Alaaji Sugulu taxawal kaaralu man wéy